bi nga xamee ne génn nañu ñu daje ak nit ku dëkk Sireen te tudd Simon ñu ga ko ngir mu gàddu bant ba ñu war a daaj Yeesu. ñu ñëw nag fa ñuy wax Golgota bi tekki barabu kàngu bopp. bi ñu fa àggee ñu jox ko biiñ ñu def ci lu wex waaye bi mu ko mosee nanguwu ko naan. noonu ñu daaj ko ca bant ba ñu daldi séddoo ay yéreem tegoo ko ay bant ba noppi toog fa di ko wottu te it ñu teg ci kaw boppam mbind mu xamle lu tax ñu rey ko mu ne kii mooy Yeesu buuru yawut yi. booba it ñu daajaale ak moom ñaari taskati réew ma kenn ca ndeyjooram ka ca des ca càmmoñam. ña fa doon romb di ko xas di wëcc seen bopp ndax sib ko naan yow mi mën a toj kër yàlla ga tabaxaat ko ci 3 fan musalal sa bopp boo nekkee doomu yàlla wàccal ci bant bi. sëriñ su mag sa ak xutbakat ya ak njiit ya it di ko ñaawal naan waa ji musal na ñeneen te mënul musal boppam. ndegam mooy buuru Israyel na wàcc léegi ci bant bi nu gëm ko. ginnaaw dénk na boppam yàlla kon na ko yàlla musal bu ko soppee ndaxte nee na maay doomu yàlla. taskati réew ma it ya ñu daajaale ak moom di ko xas noonu le. la tàmbalee digg bëccëg ba ci tisbaar réew mépp lëndëm. noonu ci wetu 3 waxtu Yeesu daldi woote kàddu gu dëgër naan Eli Eli lama sabaktani liy tekki sama yàlla lu tax nga dëdduma. ñenn ña ca ña fa taxaw nag bi ñu ko déggee ñu ne mi ngi woo yonent yàlla Iliyaas. ca saasa kenn ci ñoom daw jël aw sagar capp ko ci bineegar mu teg ko ci kaw bant jox ko mu muucu. waaye ña ca des ne bàyyil ñu seet ba xam Iliyaas dina ñëw musal ko. noonu Yeesu woote waat ak kàddu gu dëgër delloo ruwaam yàlla. ca saasa rideau barab bu sell ba ca kër yàlla ga xar ñaar di dale ci kaw ba ca suuf si yëngu doj yi toj bàmmeel yu ubbeeku te ñu bari ci jëmmi nit ñu sell ñu dee dekki. te ginnaaw ndekkiteel Yeesu ñu génn ca bàmmeel ya dugg ca dëkk bu sell ba te feeñu ñu bari. noonu njiitu xare bi ak ñi ànd ak moom di wattu Yeesu bi ñu gisee suuf si yëngu ak li xew ñu daldi tiit lool ne ci dëgg kii doomu yàlla la. amoon na fa it ay jigéen yu bari yu leen dànd di seetaan te ñoo jóge woon Galile ànd ak Yeesu di ko toppatoo. xamee nañu ci Maryaama mi dëkk Magdala ndeyu Saak ak Yusufa ak ndeyu doomi Sebedeya. ca ngoon amoon na taalibeeb Yeesu mu ñëw tudd Yusufa te dëkk Arimate ku bari alal la woon. mu dem ca Pilaat laaj ko néewu Yeesu. Pilaat santaane ñu jox ko. noonu Yusufa fab jëmm ja laxas ko ci càngaay lu set dugal ko ca bàmmeel bu bees ba mu yettaloon boppam ciw doj. mu bërëng doj wu mag ca buntu bàmmeel ba dem fekk Maryaama Magdala ak Maryaama ma ca des ñoo fa toogoon janoog bàmmeel ba. ba bët setee nag ca bés ba topp bisu waajal ba
sëriñ su mag sa ak pharisiyen ya dajaloo jëm ci pilaat ñu ne ko, boroom réew mi, fàttali ko nanu ne ndaxkat booba waxoon na bi muy dund naan, gannaaw 3 fan dinaa dekki. danoo bëggoon nag nga santaane ñu wottu bàmmeel ba am 3 fan ngir bañ taalibeem yi ñëw sàcc néew ba te yégle ne dekki na. bu ko defee ndax bu mujj boobu dina yées bu jëkk ba. Pilaat tontu leen, am leen ay wattukat a ngi nii, dem leen wattu ji ko ni ngeen mane. noonu ñu dem tëj bàmmeel ba bu wóor, ñu tay ca doj wa màndarga teg fa wattukat ya. gannaaw bésu noflaay ba nag ca fajar ga ca bés bu jëkk ca ayu bés ga, maryaama magdala ak maryaama ma ca des dem seeti bàmmeel ba, fekk suuf yëngu woon na bu metti, ndaxte benn malaakam borom bi wàcc na ci asamaan ñëw bërëng doj wa toog ci kaw. meloom mel na ni melax, ay yéreem weex tàll ni perkaal. ñu doon wattu tiit bay lox, daldi mel ni ñu dee. noonu malaaka ma ne jigéen ña, bu leen tiit, xam naa ni yéen a ngi wut Yeesu ma ñu daajoon ca bant ba, waaye nekkatu fi, ndaxte dekki na ni mu ko waxe woon. ñëw leen seet fi mu tëddoon. te ngeen dem bu gaaw wax ay taalibeem ne dekki na te jiitu dina leen Galile, foofa ngeen koy gisee. lii la leen doon wax. bi loolu amee nag, jigéen ña daldi jóge bu gaaw ca bàmmeel ba, tiit ak mbég mu rëy di jax seen xol. ñu daldi daw ngir yëgal ko taalibe ya. ba ñuy dem nag, Yeesu taseeg ñoom ne leen, maa ngi leen di nuyu. jigéen ña jege si, laxasu cay tànkam di ko màggal. Yeesu ne leen, bu leen tiit, waaye dem leen yëgal samay mbokk ñu dem Galile, foofu la ñu may gise. ba ñuy dem, ñenn ca wattukat yi ñëw ca dëkk ba xamal sëriñ su mag sa lépp lu xew. noonu sëriñ sa dajaloo ak njiit ya, ñu diisoo ba noppi ñu fab xaalis bu bari jox ko xarekat ya, ne leen, na ngeen wax lii, ay taalibeem ñëw nañu ci guddi sàcc ko bi nuy nelaw. de bu ko boroom réew mi yégee nag, dinañu ko neexal ngir rawale leen. wattukat ya nag fab xaalis ba def lañu leen santoon. te nettali boobu siiw na ci yawut yi ba bésu tey. noonu fukki taalibe ya ak benn dem ci biir Galile, ca tund wa leen Yeesu digaloon. bi ñu gisee Yeesu, ñu màggal ko, waaye ñenn ñi am xel ñaar. Yeesu jege si ne leen, sañ-sañ bépp jox nañu ma ko ci kaw ak ci suuf. dem leen nag sàkk ay taalibe ci xeet yépp, sóob leen ci ndox ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu sell mi. te ngeen jàngal leen ñuy sàmm lépp li ma leen sant. te maa ngi ànd ak yéen bis bu nekk ba kere àddina di jukki.